fii nu teew nag kenn ku ne xam na ni gannaaw ba nga xam ne Cheikh Modou Mountakha digal na Serigne Amdi Fall ak njabootug Cheikh Fall gi ñu saytul ko war may dëkk bi jox leen aw yoon wu nu jaar tànnal leen yoon woo xam ne si la ñuy saytoo liggéey boobu ba ñu si tàbbee ak léegi dafa def ab diir Serigne bi jàpp nag ni day jaadu bu nu demee ab diir mboolem li nga xam ne saytu nañ ko ñu daje fii ngir jébbal ko Serigne bi su ko defee Serigne bi joxe si ndigal ñi koy teewlu ñëpp it mën a xam ni liggéey baa ngi nii mboolem ku liggéey bi mas a dal sa kawit nga xam ni lii nga xam ne moom la Serigne bi di tere si dëkk bi ban ko nangoo sa yow wala bañ la ko aayee fii lañ ko indi si kër maam Cheikh Fall jébbal ko ki fi nekkal Cheikh Fall moom moo si joxe ndigal si ndigaluk Cheikh Modou Mountakha ni nu ko gisee nag lu doy waar la waaye nag mu ne su koo ñàkk a feeñal ndax dëkk bi am na ñoo xam ne ba nu fi ñëwee dañu fee ñëw ngir pas-pas dañ fee ñëw ngir yaakaar dañ fee ñëw ngir buut ngërëmul sëñ Touba ñooñu kenn waxu leen ndax ñoom waxtu wu ne ñi ngi góorgóorlu si ndigali sëñ Touba yi waaye nag nu xam ne dëkk bi dafa màgg ba àgg foo xam ne fii ñeneen ñu bëree bëri gane si nañ te ñoom bokkuñoo ak ñoom pas-pas ñoo xam ne ak matadi wala boog am lu des si nun moo waral ñuy jëfee lu juuyoo ak li nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi ñooñu nag kenn ku si nekk ba ñu agsee fi yow am na yoon wu nu aw jëflante ko ak yow ñaar la nga yoroon te du méngawul ak li sëriñ bi bëgg ñu jël ko si yow mbaa nga yëkkati ko jox nu andi jébbal sëriñ bi waaye laa saa nga nekk si leneen lu wuteeg loola ñu jëflanteeg yow si anam ba nga xam ne anam boobee la laaj waaye lépp rek si ni ko sëriñ bi bëggee woon mooy si ak dal mooy si ak labirante mooy si ak masla ba yàlla dogal tey ji ñu teew fii lii nga xam ne moom lañ leen won mooy li nga xam ne moom la ñu génne si dëkk bi si diggante ba nu ko tàmbalee ak léegi ak leneen loo xam ne neexut a wone ndax loola méngawul ak loo xam ne war nañ koo wone ñëpp di si teg seen bët waaye lu mën a xew ñu xam ne ndigal li njabootu Cheikh Fall gaa ngi si te fas yéene wuñ see deltu gannaaw li sëriñ bi bëgg moom faw dana ko am